xam naa damay profité waale ci ab vidéo buy tasaaroo boo xam ne dañ ne woon ñu leeral ci li nga xam ne moom la ci sharia wax ndax gis nañ fan yi koo xam ne def na vidéo di ci wax ci masala fase ak idda di ci défier waate sax di wax ne loolu mu wax mooy li wér kenn mënta wax leneen loo xam ne am na ci tegtal ci alquran wala tegtal ci sunna bokk na ci li mu wax mooy jigéen su fekkente ne borom këram daf koo fase ca idda bi jeexut mu jëlaat ko daf koo fase ca idda bi jeexut mu jëlaat ko kenn ko konteel benn fase nee na kenn ko konteel benn fase dañuy jàpp ne maanaam fasewu ko nee na kañ lañ koy konteel benn fase mooy su bàyyee ba idda bi jeex mu soog koo jëlaat su boobaa am na benn. loolu dafa wuuteeg li diine jàngale boroom xam-xam yépp gisuma ku ci wax loolu maanaam ñeenti ngir yi yépp dëppoo nañ ci ne jigéen boo ko fasee rek benn yoon dañuy jàpp ne fase nga ko benn yoon même bu fekkee idda bi jeexul nga daal koy jëlaat yow am nga benn fase soo ko fase waatee ca idda bi jeexut nga daal koy jëlaat am nga ñaari fase moom la suñ borom subhanahu wa taala di wax ci alquran ne at-talaaqu marrataan nee na fase ñaari yoon la man fase bi nga xam ne di nga mën a jëlaat jigéen ji nee na ñaari yoon la ndax li waral loolu mooy aaya bi li waral mu wàcc mooy jaahiliya yi lu jiitu lislaam nit ñi dañ daan fase boo xam ne amut lim ngay gis koo xam ne day fase jigéen fukki yoon ak juróom ñaar fukki yoon ngir rek bëgg koo naqaral su ko fasee ba idda bi di waaj a jeex mu daal koy jëlaat su ko jëlaatee daal koy fasewaat bu demee ba idda bi di waaj a jeex mu daal koy jëlaat nga xam ne amut lim même ci tàmbalema l'islam loolu la woon mbir mi continuer noonu ndax loolu foofu lor jigéen da caa nekk lor jigéen dafaa nekk bu fekkente ne nit ki soo ko fasee wala jigéen gi soo ko fasee balaa idda bee jeex boo ko jëlaatee kenn du la konteel dara dañuy jàpp ne yow amoo dara kon kay da nga gis ñoo xam ne dinañ utiliser loolu ngir lor jigéen gi nga xam ne dañ koy fase balaa idda bee jeex ñu daal koy jëlaat dal ne kon awma dara awma benn fase kon kenn du ma konteel benn fase kenn du ma konteel ñaar déedéet moo tax lislaam ñëw daal ne at-talaaqu marrataan fase ñaari yoon la soo fasee jigéen idda bi jeexul nga daal koy jëlaat am nga benn fa imsaakum bi ma'ruf aw tasrihum bi ihsaan bu xasee ba mat ñaari yoon nag su boobaa nag dan laan la benn nga téye ko bañ ko fasewaat téye ko téye bu rafet wala nga yeewi ko yeewu bu rafet soo xasee ba yeewi nag ci fase ñetteel bi soo xasee ba fase ñetteel boobu jeex na dootoo ko mën a jëlaat lu dul dafa amaat boroom kër loolu la yàlla wax ci aaya ba ca topp daan ne fa in tallaqaha su ko fase ñetteel bi nag nga xam ne fexe na fase na ko ñaar ba jëlaat ko fa in tallaqaha nag su ko fase waatee nag su boobaa falaa taxillu lahu du ko dagan kon soo xasee ba def fase ñetteel bi kooku ci biir idda bi sax doo ko mën a jëlaat ndax suñ boroom loolu la wax su ko fasee du la daganati suñ boroom waxut ne su ko fasee ñetteel bi ba idda bi jeex dootu ko daganat déedéet dane su ko xasee ba fase ñetteel bi rek dootu la daganati falaa taxillu lahu min baadu ginnaaw fase boobu dootu la daganati moom ndaw si xatta tankixa zawjan gayra te keroog mi am beneen boroom kër su amee beneen boroom kër nag bañ séq ñoom ñaar fa in tallaqaha su ko boroom kër googu fasee fala junaha alayhima an yatarajaa mën naa delluwaat ca boroom këram bu njëkk ba in zanna an yuqima hududallah loolu lay tekki waaye gis ko doon wax jaxase yu baree bari jaxase ay génn fii dugg fii am nag wax ju dëgër joo xam ne da ngay jàpp ne kii li muy wax fu wóor la ko teg te loolu dafa bëri dëgër fit ñoo xam ne dañuy taxaw weddi loo xam ne ijmaa da cee am dëppoog boroom xam-xam it daf cee am muy madhabu Malik muy madhabu Ahmad muy madhabu keneen ak keneen loolu dafa nekk loo xam ne lu doy waar bokk na lii firndeel ci ne boo fasee jigéen bu idda bi jeexut dañ lay bindal benn fase
soo ko jëlaatee dañ lay bindal benn fase même bu idda bi jeexut muy xadiisu Abdullah ibnu Omar. Abdullah ibnu Omar ba mu fasee soxnaam dafa wàccoon soxnaam fekk soxnaam dafa gis baax mu wàcc ko loolu dañ koy tere bu jigéen bu gisee baax kenn waru ko fase waaye moo tax yonent bi saasam daf koo digal ne ko na ko jëlaat Abdullah ibnu Omar nee na yonent bi daf maa digal ma jëlaat ko waaye dañ maa konteel benn fase dañ maa konteel ne benn fase laa am maam teewut bindal nañ ma benn qaala fa raajactuha wa xusibat laha tatliqa allati tallaqtuha wa xusibat laha tatliqa allati tallaqtuha ci beneen riwaaya mu ne wa kaana Abdullahi tallaqaha tatliqatan waxida fa xusibat min talaaqiha nee na Abdallah benn fase la ko fase woon waaye fase boobu dañ ko konteel bindal ko benn fase ne am na benn fase te pourtant boobu fase bi mu def fase bidaa la talaaqu bidaa lañ koy tuddee muy fase nit ki ci waxtu wi nga xam ne dafa gis règle teewut bi mu ko jëlaatee dañ koo bindal benn kon loolu xadis bu leer naññ la boo xam ne mu ngi saxiix Buxaari ak saxiix Muslim wax na ci biir waxam tudd xadis boo xam ne amut kenn bind ko fenn xadis boo xam ne amut boo doon wër ci téere yépp doo ko fa fekk mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na baada kulli talaaqin idda ginnaaw bépp fase rek am na idda fase bu mënti doon rek boo ko defee rek jigéen ngi day jàpp idda baada kulli talaaqin idda nee na loolu yonente bi ko wax yonente bi waxut loolu amul fenn foo koy fekk ci téere yi loolu sax dafa wuuteeg alquranu karim dafa wuuteeg aaya alquranu karim suñ boroom xamal nañu ne yaa ayuha alladina amanu ida nakaxtumu almuminat summa talaqtumuhunna min qabli an tamassuhun fama lakum alayhinna min iddatin taatadduunaha suñ boroom xamal nañu ne am na jigéen yoo xam ne duñ jàpp idda mu ne soo leen takkee ñi nga xam ne gëm nañ yàlla boo leen takkee jigéen ngeen fase leen te fekk séqoo leen dara lu jiitu ngeen di séq dara min qabli an tamassuhunna nee na jigéen ñooñu duñ jàpp idda fama lakum alayhinna min iddatin taatadduunaha su boobaa jigéen googu su xëyee mën naa amaat borom kër du jàpp idda kon di wax ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne baada kulli talaaqin idda ginnaaw fase bu mën a doon rek idda da cay war loolu xadis boobu amut maanaam du ma wax ne xadis bi wérut de waaye xadis bi dafa amut ci boppam dafa amut ndax am na xadis yoo xam ne moom da nga naan wérut mi ngi ci téere yi mais wérut waaye xadis bi dafa amut te daanaka mënoo koo chercher fenn ba gis ko mooy wane ne kii wax day kii ci xelam rek di wax noonu te loolu nag lu danger la ci lislaam di waxee sam xel di sosal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu lu jara moytandiku la wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain